aywa invité bi Chérif dañ ci àndal Daouda rapidement. commencé woon nañ ko sànq muy wolof ak xamle di concept boo xam te neen ko créé ngir nit ñi. kàllaamay réew mi Daouda comme ni ngeen ko waxee ñu koy gën a jëfandikoo di ko làkk initiative bi lu ko waral. waaw initiative bi li ko waral moom mooy comme ni ngeen waxee sànq léeg-léeg nga wax wolof génne yenn waa di mu am ñu mu yéem te ay doomi wolof la ñu nekk. te li ko indi moom mooy loo sàgganee rek da nga koy ñàkk maanaam day dem a dem ba wolof bii ñuy làkk ci réewu taaxi rawatina Dakar. dafay dem ba dafay réeral yenn baat yi. li ñuy làkk nekkatu wala franc wolof lay nekk te wolof làkk la comme yeneen i làkk yi. moom moo tax ñun ñu jàpp ne kat li nga xamante ni moom mooy suqaliku jëm kanam. li ko war a tungoom tóoj ko moom mooy li nga xamante ni moom mooy sunu mbatit maanaam sunu culture. te mbatit moomu noonu ak sunu mboor maanaam suñu histoire boo koy seet da nga koy sotti suñu làkk yi. tey ji ci àdduna gisoo menn réew moo xamante ni jëm na kanam te sukkandu ci làkk woo xam ne làkk doxandéem la amul muy siin gii ñuy tudd ak yeneen ba ci ay France ak yooyu ñun ñëpp seen làkk ci la ñuy Russie seen làkk ñun nag demeewul noonu booy xool nooteel gi ñu nootal moom moo tax bàyyi ñu fi làkk woo xamante ni te làkk ñu bëri dañuy jàpp ne aw làkk jumtukaay la rek ngir di jokkalante ay kàddu làkk dayoom ëpp na loolu làkk dafa bokk ci mbatit maanaam dafa bokk ci culture. Culture mooy lan. mooy mbatit. ba pare itam kon caada ak cosaan fu mu jógee. ba pare yooyu yëpp ci biir mbatit la. biir mbatit la léegi mbatit boobu nag dafa nekk ci làkk bi moom moo tax ba nga xamante ni mu doon lii di ween woo xamante moom la aw askan di nampalee ay doomam. mbatitam ndaxte ñun ñi ñëpp laataa ñuy dugg ci l'école français amaana liñ jot a xam ci àdduna lépp muy jaare ci léebi muy jaare li suñu way jóri li ñu wax ci laaj tontu ay laaj yu ñu leen di laaj jëm ci kéew mi maanaam suñu environnement lépp ci suñu làkk la ñu ko jàngalee te booy xool tamit booy xool lii di suñu mboor maanaam suñu histoire boo koy seet ko suñu làkk bi ndaxte baat bu ñu tëgg dafa am loo xamante ni moom lay junj muy turu nit wala ba muy baat ci baataan maanaam vocabulaire lépp dafa am lu muy kii moo tax làkk am doole ba tax na sax ku lay bëgg a noot dëgg dalay noot ci wàllu làkk maanaam gala ma imposé la aw làkkam tey booy xool xam nga ñu bëri dañuy wax di tëkkale Sénégal ak ay Corée ak yooyu naan ba ñuy am suñu jonn maanaam suñu indépendance jamono yooyu ñun ñoo leen rawoon ci wàllu koom ak ci yeneen di la samp laaj naan nan lañ def ba ñoom ñu rombuñu li ko waral moom mooy gaa ñoom dañ leen a nootoon waaye nooteel gi ci kaw rek la yemoon ci wàllu koom waaye lii di xolu askan wala ruuwam muy mbatitam te li ko làkk moom mooy làkk yi nga xamante ni moom lay làkk loolu laaluñu ko woon boo xool Siin seen mandarin bi lañ yor Corée ak ñoom ñëpp seen làkk lañ yor ba ci Japon ñoom ñëpp seen làkk lañ yor waaye ñun nag dañoo ñëw dugal fii lii di l'école français 1807 ki ñuy wax gendarme jiite woon ko te li ñu ci jublu woon moom mooy li ñu doon wax ak assimilation culturelle maanaam noot ni ci wàllu mbatit. léegi ngir jooyanti fan la war a tàmbali ngir jooyanti loolu. léegi nag looloo tax ñun ñuy dem yàgg na ay kuréel di jóg di def ay jéego ngir ñu fulaal làkk réew mi di jàngale ci làkk réew mi ba pare di jàngale làkk réew mi. waaye boobu ba léegi daal gis nañ ni des nañ cee def ay jéego moom moo tax ñun ñu jóg taxawal kuréel gii di wax maanaam wolof ak xamle kuréel gi ñu ngi ko sos taxawal ci fukki fan ci weeru février 2018 kuréel gi nag bëri ay kii yoo xamante ni wànkaas maanaam ay branche yoo xamante ni ñoom ñoo ko sekk bu njëkk bi moom mooy njëwlin gi maanaam direction générale bi am na ñoo xamante ni ñi yore tàggatkat yi maanaam ñu yore ñi tàttagal nit ñi maanaam ku bëgg a ñëw jàng si ñoom ñoo lay dalal jéem laa tamit joyanti wan la fan nga war a dem gannaaw bañ la caafee maanaam testé la xool ba xam yow fan nga toll ci olof yi di si làkk yu foor yi ngay làkk tu es obligé des fois nga xaw a dugalaat xaw a traduire en français pour nit ñi ko xaw a comprendre mais man li ma bëgg a laaj mooy pertinence su par exemple lu mel ni collectif mel bi nga fi jamono ji nga xam ni yow parents yi man parent lañ suñu fa ñoom ay parents lañ ñun ñëpp suñu doom yi ñu ngi leen yóbbu ci école yoo xam ne dañuy ñaangaa ñu nekk ay école bilingue jàng français jàng anglais jàng nangam
donc c'est quoi cette la pertinence lan la ak aussi jamono ñi nga xam ne fii Sénégal ñi ngi pointé du doigt benn ethnicisme beeg yooyu pël yeeg fii séeréer yeeg joolaa yeeg yooyu léegi boo bëggee ñëw tamit naan collectif Wolof Ak Xamle ak yu fort yi ngay wax olof yi nga xam ne sama yow yaa si dégguñu ko vraiment man dama je veux comprendre quoi le projet carrément. waaw li ko waral moom mooy Aïssatou gis nga jafe-jafe bi mooy dañoo dem ba jàpp ne waruñoo delluwaat ginnaaw ndaxte comme ni nga ko waxee àdduna bi dox na ba toll fi mu toll waaye comme ni ma la ko waxee làkk dafa am solo te tey lii di ay baataan maanaam vocabulaire boo xamante ni daf leen di def ay jafe-jafe li ko waral moom mooy dañ koo sàggane mu dem loolu nag lañ ne ñun faaw ñu delluwaat ci te ñun bu ñuy wax yamuñu ci wolof kese amaana ñun ay wolof lañ moom moo tax kuréel gi di liggéey rek ci wolof mais ñun suñu xeex kàllaamay réew mi yëpp làkk réew mi yëpp wax dëgg yàlla ñu jéem leen a suqali jéem a fexe ba nga xamante ni lépp a ngi fi lépp a ngi fi waaye amaana jamono dafay dox ba nga xamante ni lu ci bëri dañ koy xaw a sàggane ba mu rëcc ñu loolu moom moo tax ñun ñu taxawal kuréel gi ngir mën a suqaliwaat wolof booy xool ci biir kuréel am na bànqaas boo xamante ni ci li muy liggéey moom mooy lii di raas ak fent maanaam delluwaat suñu mboor ak suñu mbatit jéem a xool ay waat yoo xamante ni doon nañ ko jëfandikoo tamu wax li nga xamante ni moom mooy ni jamono di doxee ñu kii ko li ci amul ñu jëm ko fent parce que aw làkk tamit noonu lay dundee dafay jëm kanam di àbb di dundee lu dul moom looloo tax muy dund ndaxte aw làkk boo xamante dafa tëju ci boppam rek dafay dem ba dee loolu daal la mais léegi responsabilité kan la parce que su ngeen bëggee wolof yi pulaar bi séeréer bi yëpp ñu dem ba di ko utiliser mu nekk suñu làkk mais kon foog mu nekk lu ñuy jàngale ci l'école yi. waaw loolu nag moom lañ wax ne yàgg na ay kuréel di ci taxaw di ci xeex waaye amaana nguur gi moom moo war a mën a jël dogal bi waaye di xaw a am lu muy xaw ma daal mbir yi daal xaw a tàggatémbe loolu moom moo tax nag ñun bi ñu ñëwee ñu ne comme bëri na ay woroomi xam-xam yoo xamante ni bind nañ ci lu bari def ci ay jàngat wane ne li ñu war a def te nga xamante ni mënta ñàkk moom mooy fexe ba nga xamante ni xale yi dañ leen di jàngal ci làkk réew mi ndaxte da ngay xool gone ak séeréer boo xam bu mu juddoo li mu xam ci àdduna lépp ci làkkam la ko xam mu am juróom-ñaari at ñu dugal ko l'école ne ko kat feral nañ la da ngay fer ci sa làkk woowu noonu fii il faut nga jàng baneen làkk boo xamante ni taxul mu jóg xam-xam moo tax mu jóg waaye balaa ngaa jàng xam-xam bi faaw nga jàng làkk woowu noonu. mu war a def comme ni ko ñoom Cheikh Anta Diop doon prôné. moom la doon wax tamit dëgg ndaxte itam li nga xamante ni moom mooy li ñu war a jàpp moom mooy amul benn réew boo xamante ni. menn réew moo xamante ni ci àdduna jëm na kanam te mi ngi jëfandikoo làkku doxandéem. loolu moom moo tax ñu ne kat nañ jéem a am nu ñu ci taxawee moom moo waral ñu tekk lii di kii ndaxte li ngay wax ay satu naan ndax ñu bëri dinañ ko xam tey limub ñi nga xamante ni. jàng nañ jaar ci suñu kippaango gi jàng lim bi mi ngi toll ci 3,000 nit ak 400 ak juróom-ñett fukk ñoo xamante ni ñoom ñëpp jàng nañ. ba kiilu maanaam ba réussir. ndaxte njàng mi ni mu demee mooy ñetti jàng la jàng benn jàng ñaar ak jàng ñett booy doog a ñëw buñ la caafee xool ni yow kat. test la xam ne yow mi kat demee woon noonu ci wolof bi dañu ngay jaar jàng benn bu jeexee weer lay am bu weer wi matee ñu natt la maanaam def évaluation buñ la nattee nga am poñ yi nga xamante ni mën na la jàllale ci jàngu ñaar nga dem ci jàngu ñaar boo defee weer ñu nattaat la bu fekkee ne am nga poñ yu lay yóbbu ci jàngu ñett nga jàll ci jàngu ñett jàngu ñett nag boo ko jeexalee ci la ngay def ak carte maanaam li ñuy wax carte maanaam examen. bu ko defee nag bu fekkente ne kiilu nga ñu jox la lijaasa tey fii may wax ak yow nii ñi nga xamante ni jox nañ leen lijaasa ñu ngi toll ci limub 300 ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ñoo xamante ni ñoom ñëpp jox nañ leen lijaasa ñu dellu si waat nag ci kippaango gi di jàngale waaye nit ñi dañoo song loo xamante ni ba amuñu jàngalekat yu doy ñoo xamante ni dinañ mën a jàngal ñun ñëpp moom moo tax ñu liggéey ci ak jëfekaay maanaam application boo xamante ni boo ko wàccee ci sa jollosu maanaam sa téléphone nga téléchargé ko ci di nga mën a yow jàngal sa bopp te baataan bi mi ngi fi maanaam vocabulaire bi ñuy liggéey ci ay téere yu mel ne ay gàggantikaay boo xamante ni moom mooy dictionnaire boo xam dina am
juróom-benn fukki junni waat ak kii lii di nga xamante ni. mooy moom mooy ay téere nos wax moom mooy grammaire ci wolof. ak téere dawal maanaam téere livre lecture wolof. boole ci itam di application bi c'est disponible. application bi c'est disponible. c'est disponible du yàgg dara dinañ ko yéegal fële di nu mu tudd Play Store bu ko defee ku nekk mën nga dem Play Store. wàccee ko sa jollosu wala Google Store. waaw wàccee ko sa jollosu bu ko defee nga am ko. jollosu mooy lan mooy téléphone. moom laa doon bëgg wax sax jollosu moom xanaa ngeen ko fent. moom mooy déedéet fentu leen ko fi leen ko bàyyi woon. yàgg nañoo jollosante amaana jumtukaay gi moom moo wóote nga toll na la ñu ma toll ni ma taxaw fii ñu jollosante maanaam di wax. jollosu baax jokkoo yooyu noonu c'est important. moom donc ci loolu ñun ci la ñuy liggéey. moom moo tax maa ngi koy wax Chérif ne ko amaana jataay bi pour ñëw rek mën a gaaral nit ñi liggéey bi ñuy liggéey la maanaam présenté leen ko proposé leen ko waaye bu ñu mënoon am jataay bu gën a yaatu inshallah nga xam ne waa Kipango gi yëpp dañuy ñëw toog bu ko defee dinañ mën a génne liggéey bu baax a baax loolu après directeur des programmes bu Bando dina la recevoir itteel na leen fi mu ne nii may wax saa wolof fi Sénégal yëpp ñu ngi topp lii di jataay waxtaan mais liggéey bi nag surtout dans les médias là télé dans les médias yi ni dernière question rapidement fii ci médias yi kii foofu tam war ngeen en 30 secondes rapidement télé yi ñu ngi ciy góorgóorlu à commencer par moi waaye TFM tamit war nañ cee gën a góorgóorlu waaw war nañ cee gën a góorgóorlu léegi ñu bind baat noo xamante ni wax dëgg yàlla xam naa ne bu doon français moom ñëpp song leen waaye waaw nooteel baaxul ba dañ jàpp ne daal waaw wolof bi moom ak suñu làkk réew mi pulaar rek séeréer noo ko làkkee baax na te bu dee làkku doxandeem moom ni ñëpp taxaw ne jon di la déglu ba xam di nga ca damm baat wala déet moo tax war ngeen ci góorgóor bu baax mën ngeen ci jokkoo ak waa Kipango gi lépp loo xamante ni da ngeen koy bind ngeen yónnee ñu ko ci wax bu ko defee li ci jar a beqi ñu beqi ko maanaam corriger ko mais da ngay tari ak ñun saari gàtt yi parce que bëgguñ tamit suñu téléspectateurs di ñu seetaan ba pare ku leen traduire donc il faut Daouda tamit nañu waxante dëgg ay setan mu jox ñu ci baati yomb yi mais xam nga ñu wax ni ki lay seetaan si moom danaan kii li muy wax lan la parce que wolof la bu doon tubaab waaw mais wolof la je comprends Chérif mais xam français waaw loo gën a làkk ay baat mais même bu dee français sax baati compliqué yi quand même man honnêtement sama àlliwa soriwul français du ma utiliser ay baati compliqué du ci wolof du ci français parce que baati compliqué yi aussi ki ngay seetaan il faut mu xaw a nekk lu simple man li may wax nii je suis tout à fait d'accord avec vous je suis 100% wolof et vraiment su ma dégloo lii man am naa gàcce parce que xam naa ni dégguma wolof te dama war a jàngi et c'est valable pour ñun ñi fi toog ñëpp mais dañu ne rek Kipango gi ndax amul ay baat yoo xam ne ñu ci créseran waaw dina gën a jàppandi en fait waaw bu ko defee jàngoon bi gën a yomb léegi yéen boo leen dikkee ci Kipango ku mën ne ajaratu Aysatu mi danañ ko jaarale ci jàngu benn waaw kay mais nag suñu déggul wolof day fekk kon ci société bi la ñoom ñoo nekk xawma au-dessus parce que ñun wolof bi ñuy wax nii ba ñu moom la ñu juddoo di ko wax ba yegg si fii jàngi wuñ ko école jàngi wuñ ko feneen mais yéen nag seen wolof bi dafa académique daa mel ni wolof la boo xam ne alphabétisation ñu def alphabétisation xanaa waa Dakar waaye boo duggee Kajoor gii maa ngi jógee Kokki Njaañ bërki dem boo duggee ci Bawol gii nii ñoom di la ñu làkk de très bien man sama ngoone maa ngi ko defee Kokki waaye Kokki Njaga Issa Dieye waaw jërëjëf merci beaucoup merci Daouda sunu invité ñu dem rapidement à la présidence ñëw yëkkati jataay